asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Seexuna. sëñ Xaadim na nga def yaa ngi waajal gàmm gi. waaw maa ngi koy waajal kay ren moom damaa fas yéenee gàmm ndax année yii yëpp gàmm ji ma waaye ren moom incha allah damaa fas yéenee gàmm ji xam naa sax ngoon laa bëgg a gont incha allah. ndax xam nga ni ñuy gàmmoo sax. kon gàmm daam nuñ ko war a defee nuñ ko war a defee. kon nag Sëriñ Tuubaa wax na ko ci xasidaam gi ñu wax jadbul quluub li allaamin ghuyuub. loolu day kon bàyyi boo nga baaxee ma ko. donte dafa xaw a bari nag bayit yi ay mën naa ci indi rek bayit yoo xam ne dara day sëkk incha allah li ñu def ko ab yóbbal man koo jëriñoo xam lan mooy gàmm ak nan la ñu war a gàmmee ak gàmm loo ci war a amee suñu daal diral lan mooy gàmm muy mawliduhu muazzamu mubarakun muhtaramu taadimuhu yanxatimu ala dawi taqaddumi taadimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi hijdiya bil minnati li muxlisin muazimi loolu mooy gàmm suñu nee na gàmm de day guddi goog ci la ku baax kii feeñe jamono moo tax day guddi gu yàlla màggal di guddi gu yàlla warmaal di guddi gu yàlla barkeel kon sax màggal ko daa war ci ñi nga xam ne ay kilifa lañ tamit taxatu mooy ñi nga xam ne dañoo jiitu am ñu topp seen gannaaw ndax mooy tax ñu mën leen caa roy te kene waaye nag taadimuhu bi sunnati màggal ko ci sunna loolu mooy ñu war a màggalee sunna mooy yoon nga xam ne fa la yonent bi jaaroon nga fexe ba ni nga màggal gàmm gi bañ a tegg yoon wax jàng alquran ak xasida tudd yàlla ak net li jaar yonent bi noonu lañuy gàmm mën nga caa boole nag di jox aw ñam lu am solo dina ko wax njëriñ léegi ak bokk ñi jëfandikoo baax na waaw waaye nag te xaw a boole yooyu yëpp incha allah bañ yem ci lekk rek ak naan rek ndax sëñ bi nee na képp koo xam ne gàmm na noonu nga xam ne yaxaw naa lil jannati gàmm gi yoon la war soo ko teggiwul tànkam dana fay wàcce ak muy àjjana ba lépp nag yàlla dana doon ay xéwalam te ku ko def kenn doo ko xisaab ndax moo ne fu ma yu'azzim mawlida nabiyina bil huda fala yuhasabu gada faxtarim min azim si mel ne ku màggal guddi gàmm kenn du la xisaab te ku ko màggalit da nga mën a ko teew xar yi daa wax ne fu ma yu'azzim mawlida xayra baraya ahmada faka shahidin shahida badran bi xayri wahami waaw képp koo xam ne teewe na guddi gàmm màggal ko dana mel ne ku fekk badar ba noppi nag dee ca xare badar bokk ci shuhada ya faka shahidu shahida rawa badran ñooñu nga xam ne seen daraja moom yàlla rek xam nu toll joxe sa alal am na solo ndax fa kullu man anfaqa fi mawlidihil musharrafi maalan bi xayri sarafi wala bi xad dirhami kooku fa innahu kaman xadar yawma xunanin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xëy waral mu fahami nañu bind xëy waraa mu fahimi ci yenn yax yi maanaam képp koo xam ne dépassé na alalam donte ab dërëm la te bañ a ëppal bañ a yàq kon dana mel ne ko teew Badar ak Xunayn ni ànd ak yonent bi loolu laa yaakaar naa doy na sëkk ba da koy joxe ñamu sukkar mbaa ñamu boo xam ne am na ndawal it baax na ndax boo doxalee tuuti wax na ci ne fa man yu'azzim mawlida nabiyina babi huda fala yuxaasibu xada xindal xidaabil mufhimi waaw waxaat ci ne fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara waaye li mu ci teg mu am solo muxadiman mubashira bi sukkarin mooy ñam am sukkar aw laxami mooy ñam am ndawal kooku fa innahu xad wafira bima yudimul bushara wala yulaaxi darara yamajtama al umami loolu mooy ku fi joxe ñam mu am suukar mbaa ndawal dana am loo xam ne lu koy bégal la faw ci àdduna ak ci àlaxira te lu gis dara lu koy naqari loolu yaakaar naa doy na sëkk xëy na ñu jàll tuuti rek lu mel ne am ndox ñu jàng ci dara tifli ca naan ca am na solo lool ca kanam da muy wax ca kanam tuuti bay ji ci kanam ndax liñ ci teg wàllu ñam la mel ne moom dañu wax léegi mën nañoo ànd waaye boo defee tuuti ba mu naan ween alaama en xuri maludu xayri bashari kooku fashru bi mutahari yakufu kaydal murgami ndax yu nawiru xalba sharab min dalikal ma bil mujab wal xalba yuxyi doon aab waxaan shaxan yaxtami ku jàng ci guddi gàmmu alxuraan ba xasida ba lu baax tifle ko ci am ndox kon na la leer ne ku naan ca ndox moomee incha allah bi da mucc seetaane te xolam dana leer naññ tey daa dox diggante bu texee di incha allah. macha allah loolu day wax dëgg yàlla xamewuma ko woon noonu waaye nag nii nga ma ko waxee incha allah dinaa ko defee noonu kon yow tamit mbokk mi bàyyil xel ci li sëriñ Seexuna wax ñu jëfe ko ni mu ko waxee nga xam ne waxi sëriñ Tuuba la ngir wépp yi woo xam ne ñu ngi ko ciy séntu rek ñu mën ko cee am bu fekkee abonné ga tamit ñu ngi lay ñaan nga abonné
man ngeen partage vidéo bi ngir yeneen di jullit man cee jariñu jërë ngeen jëf